dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Le Quotidien yéenekaay Le Quotidien dikkaat na ci Barça wala Barsaq gi yéenekaay ni l'exil Canaries yéenekaay bi ne île Canaries naka moo ngay gën a xumb moo ngay gën a neex ndax yéenekaay bi ne lu tolloo ko 2,000 ak 400 débarquement yoo xamante ni si yeggi nañ foofee ca archipel bi yéenekaay bi ne daanaka ñoom ñëpp Sénégal la ñu jógee yéenekaay bi daji dool ne nee na ab gaal boo xamante ni si da doon dem Barça wala Barsaq gaa yi tëbal leen nag ñu mujjee teere ci foofee ca amookaat gaaña nag mujjee wàcc tasaaroo ci biir dëkk bi waa na ci ñoo xamante ni si police teg na leen loxo ñu teg loxo ci bés bi le jour nag bés boobee dem ca Caaroy nag ak ñàkk nouvelle bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci benn gaal boo xamante ni def na fukki fan ak juróom-ñaar ci biir géej waaye kenn gisul ko yéenekaay bi ne xaar gu wex kat nag la njaboot googee di xaar boobu ak léegi nag gisuñu ñoo ngi wër dégguñu xamuñu yéenekaay bi ne seeni doom yo dem nañ ci biir yéenekaay bi am na ñoo xamante ni si ñoo ngi ciy àddu nee na nag moom frère am dafa dem yóbbaale jabaram ak ñaari doomam ba léegi kenn gisul leen ci 80 yi nga xamante ni si réer nañ maanaam juróom-ñetti fukki moitié bi yëpp maanaam genn wàll gi yëpp ay jigéen lañu maanaam Barça wala Barsaq fintoon yi jigéen ñi ñoo si gën a dogu ñoo si gën a farlu fintoon nag ñoom ñëpp ñoo ngay dem yéenekaay bi di Libération di kat ci mbir moomee Barça wala Barsaq googee nee na benn gaal boo xamante ni jógee na foofee ca Kayar def na di fukki fan ak juróom-ñaar yoo xamante ni si kenn gisu leen yéenekaay bi ne beneen gaal boo xamante ni fintoon nag reer na ci géej kenn gisu ko Boubacar Seye Horizon Sans Frontières la mu xam leen nee na am na 80 personnes yoo xamante ni si ñu ngi woon ci benn gaal te bokk na ci nag ñi nga xamante ni si ay jigéen lañu ay xale daanaka ñoo si ëppoon samedi nag lu tolloo ko 1211 personnes yoo xamante ni jógee nañ Sénégal yegg foofee ca Espagne gannaaw naka bu ñu leen dàqee ay convoyeur ay candidat yu bëggoon a dem foofee naka ca Barça wala Barsaq ca Ngor ak ca fa nga xamante ni si moo di Guédiawaye la ñu del di teree ji laataa ñuy daw 361 migrants yoo xamante ni si intercept na leen marine sénégalaise diggante ñaar fukki fan ak benn ci weeru octobre te ñoom ñëpp naka la ñu bëggoon moo di dem ca Barça wala Barsaq cay lii kañ lay jeex enquête yéene kaay xëy enquête ba dikkaat ci mbiru Senghor bi nga xamante ni si daanaka tubaab yi dañu waxoon dañ koy jaay aux enchères yéene kaay bi ne enquête ni mbir ma naka moo ngay gën a jaxasoo ndax nee na naka bi nga xamante ni si ñoo ko war a jaay bu dee jubboowuñu ak état Sénégal bu muytu naka ay mbiru Senghor yoo nekkoon ca France yëpp nag daanu ko jaay Le Soleil yéene kaay dikkaat ci vente aux enchères boobee naka 202 objets yoo xamante ni si Senghor ko moomoon waaye naka président nee na lépp dàkk nag nañ fexe rek ba lépp li nga xamante ni Senghor moomoon na ko te mu nekk foofee ca France nag ñu fexe ba delloo ci këru réewum Sénégal te bu ko kenn dal tey jënd ñu dem ci exclusif yéene kaay banditisme foncier maanaam cool suuf naka moo ngay taal dëkk ba yéene kaay bi ne askan wa ak kilifa ba fa nekk naka di bokk moomeel ba ñoom nag daanaka dara jaratul leen ndax diggante safara ak deret bari na lool foofee ca Bambilor la ko waral naka moo di 22 hectares yi nga xamante ni si seenu maire ba la bëgg a jaay nee na naka duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg Walf Quotidien ne lañ du nangu moo di aide à la presse maanaam dimbal googu ñu jagleel presse bi l'état ba nag dafa baldee boddi konté Walfadjri ndax jàpp na ne Walfadjri nag la mu jot moo gën a néew fuuf li yenn site internet dal dee jot loolee tax nag Walfadjri fas yéene génn àddu naka jàpp naka ci mbir moom bi nga xamante ni daanaka parloo dëgg moo lal si biir Vox Populi di kaa naka ci tournée économique politique ak li nga xamante ni si moo di collecte de parrainage feu rouge maanaam naka feu rouge boo xamante ni si opposition bi naka dal ni koy jox feu vert naka pour candidat Benno Bokk Yaakaar yéene kay bi jàpp ne fi ñu toll nii nag dañoo bàyyi waa Benno Bokk Yaakaar muy dal di déroulé nag ñi jàpp ñi nga xamante ni si ñoo di opposant bi bloqué leen yéene kay bi xëy na see fësal loolee Tribune yéene kay xëy di ko fësal ne naka amul leen loo xamante ni si tegu na ci yoon ndax justice à double vitesse la ndax Amadou Ba mënuñ koo bàyyi naka muy déroulé ab campagne am di ko battre normalement opposant yi nag ñu tere leen mobiliser wala fa Tribune yéene kay moo ko xëy fësal nee na visite mouvementée Malick Gakou dans le nord naka Khalifa Sall ñu tere ko mu dugg sa Fimela Bougane Gueye dañ nag moom dafa dal dee subir li nga xamante ni si moo di ay foudre foofee sa Koussanar yéene kay bi naka xëy na ko ñaawlu ak a naqarlu loolee moo tax donc nag ki nga xamante ni moo di l'info yéene kay ne fi ñu toll nii Benno Bokk Yaakaar moom amul benn fair play boo xamante wane na ko ci pom yi ndax pom boo xamante ni yow rek yaay dem ku bëgg a jóg rek nga dal di koy galgal mu dal dee daanu loolee moom yéene kay bi neen xamuñu fan sax lañ koy dal dee classé réew maa ngi noonu ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg